بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم jërëjëfati xaadimu rasul xanaa sañ nañ ko wax buñ kenn la yàlla julli ci Seydina Muhammad sañ nañ wax jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul salli salaatan la wax tamla ussamaa wal arda yaa man qaadali namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'ul kursiya yaasal farsi wa yudxilaani bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin ajnabi ala nabi muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal umadi julli googu kenn mosu koo dégg Sëriñ Tuubaa julli na ko ci Seydina Muhammad loo xam ne buñ ko riime woon mu daj asamaan ak suuf kat nee na julli naa julli yu toll noonu ci Rasulullah julli na julli yi sax yu ko ëpp waaw est-ce que ñaan na suñu borom tamit ci darajay Moustapha ñi aju ci moom mu jéggal leen seen rëcc-rëcc yi nii def boobu dund leen wi si asalukal jannata bil muxtaari la ko wax li man yeluusu biya sastitaari mooy bul wi si dama bëgg nga jéggal leen ci darajay Moustapha la ko ñaan am na foo xam ne dafa wax Rasulullahi ne ko sama bayit yi dama bëgg mu nekk dée dane def na ko sax sama uruf yi mooy plaisir wajal uruf ya lahu la zaati bila niayatin bi qadri zaati te du am yemuwaay xasidaam yi Rasulullahi ci boppam da ciy nos mbind mi kenn mës sa gis mbind ni mel lu ne wax na ko yonente bi kon li ma waxoon dama koy wax jenn yàlla lan am benn yonente lan am benn sëriñ lan am muy Sëriñ Tuubaa est-ce que ndax moo nu defal lu kenn mës a defal lépp a ngi ci loxoom tamit boo dégg mu ne ëllëg yow man xiyaamee ku ma séddul da ngay fan ne xadraama xal bi da koo bind daa ne wajjahali zulleeli wan nahaari xayra imaam maham bilantihaari ki nga xam ne yiw yi nga xam ne yiwi suba yi ak guddi yi ak ngoon yi yëpp ci loxoom lay daw di ñëw bilantihaari nee na day ñëw yiw yi ñu ci amee yëpp maa ko ñu ne ko ak lan mu ne waccal buyuti kullaha masajida yaa naa fen man laa yakunu sajida malakan yu maaliku kullu jami wa kullu masjidin min al majami xanaa loolu sañ-sañ la nee na julli jàkke yeeg jumaa yi yëpp buñ jullee ba noppi yiw yeen faa am yëpp man Sëriñ Tuubaa yàlla womata na ma ko maa ko moom yàllaa ko may la wax moom lu mu wax danaan yàllaa ma ko may day leer waaw boo gisee Moussa ak Hiisa ak Haaruna ak Ilias ak Idris déggoo ñu naan ko doon ngay mbóot ci doon ngay mbóot ci naari waa day ma nga xam ne ñu njëkk ña ak ñu mujj ñëpp Sëriñ Tuubaa da leen liggéey ba jox ko seen leng yi ak seen baatin ban yaram jox ko nga xam ne boo bëggee Moussa boo bëggee ci yëfi Moussa faaw nga ñëw ci Sëriñ Tuubaa ndax da koo tudd li tax mu tudd leen daa tawasulu ci ñoom ba noppi bëgg nii nga xam ne yàlla da ko yëkkati ba aw turam du fay yow it sa tur bañ a fay Sëriñ Tuubaa moo gone jàngal yàllaahu bi Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Moussa Salihil Qadim li tax mu leen di tudd du loolu ñooñu dañoo am gërëmal yàlla di ay yonent jaar fi Sëriñ Tuubaa bëgg ak njabootam di leen waxtaane mu bind ko ay xasaay ñu leen di tudd kon kookoo gone est-ce que waaw wax na tamit ne mboolem koo leen gis muy sikki sàkk sama mbir di ko sikki sàkk ak na yii ma yàlla may nee na kooku li koy dal du doon jàmm te bu wutul sax léegi mu dee ndax léeg-léeg day tàng ndax yàlla la bëgg kenn di ko weddi wahaabu habliya la wax mawaahibal kabir may yi lay wax wahaabu habliya mawaahibal kabir waaye waxut mu bari si fooroon ñu ko góor nee na kuy def ak man nii léeg nga dee te booy dee ñu la dum waaw est-ce que te duma yi sax yonente ji bee ci njëkk de ndax xalimtu yaqinan na ma looy kaaniwu Cheikh Abdoulaye ñu ko wax bu àndal mu xafa man xalaanee yar daw nee na Rasulullah ci boppam moo lekk la kon bañ Sëriñ Tuubaa wóor ñu bëgg Rasulullah xeetu yonente bi nañ jël bayti woowu nan def attention nan def doucement ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daa set bokkut ak ñun ban bi ndax da ne barra anil xuddus min kulli danas daa set ci ban bi ñun yëpp ci ban la koo fi dégg ci ban bi lañ ko sàkk waaye dana yàllaa ma setal ma weex tàll nii mu weexee nu ko raw la weexee lii appareil bi ko génne rek ni mu sete ak setam mënee su koo xayma am xel mënu koo xayma ay bët mënu koo gis set ko Sëriñ Tuubaa ndax setu yàlla gi dana ko yàlla setal baraay ni xuddoosu min kulli danas la wax min kulli danas bokkuma ak yéen bat bi waaw bala amin xuddus al xuddoosu ko setal
ñun ñëpp nag ci ban bi la bokk moo war a maan fa innahum wa in xasawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad waaye wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li dug fi yasaw ban bi moo am solo moo waral ñu lay moy damaa bëgg nga jéggaleen daa am ndeysaan léeg-léeg buy wax ak suñu borom sëñ Tuubaa man avocat wala tuwaqishum bi maa qad ajramu fi sirri wal jahri fa antal akram daal gis mu ne ko yow suñu borom da ngaa tëdd da ngaa màgg ay waay njaam yi bëgguma nga leen di bëgguma ngay fayatoo ñoom bu leen teg dara yow da ngaa tëdd da ngaa màgg ndeysaan yàlla noos ñu wax ji nag ndax yàlla da bunaan ko kenn mu ne ko damaa bëgg yi def ci biir ak yi def ci biti damaa bëgg diggaleen ko seen sàggante gi ci biir ak gi ci biti ku nekk xam na ne moom la ñuy sooxaale ak tam mel na day dugg foofu baax nan nag waaye léeg-léeg da ngay gis dañuy jàgg ko jubbanti ko waat Sëriñ Tuubaa képp la fi yàlla may mu tegu ci siraatal mustaqiim mës a juum nga ñëwee li daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di woon ana lazi lastu amilu abada ila siwaaka haahuna summa qada li mu daa wa anta rabbiyal wakiil wa anta hasbiya falaa amilu mais li tax mu doy waar da koy duy Sëriñ Tuubaa bu waxee waxam da koy duy ba mu fees jàng du waxu ordinaire loolu laa bëgg ñu xam daa am mbolde wu ñuy misaal wu malaaka yu dóor nit ñi ëllëg mbolde wi digg na nit ak jinne bu ñu ko jàppoon na woon di bëgg a yëngal mbolde wi duñ ko mën a yëngal ngir doole ju mu am sëriñ bi bu jëmee ci sunu borom buy jëm ci sunu borom di wax ak moom mbolde woowa lu ko gën a diis mbolde woowa ba ñàkk ko bëri Sëriñ Tuubaa gën a diis loolu boo dégg mu naan ko yaa barru anta rabbiyal hasiib wa anta hasbiya falaa aqiimu yaa huddu moom lay wax xakkamte yaa xakkamul baaxi bi kaw liyee saa fawsi bi maa xaaba min butraaka yeddaw ni mu koy laale déggu eg fi nii da ko faa laal rek mën a ko léegi loo bëggati ak kuy koy jàngati lu mu bëggati ma may ko antal basiirul la sii loolu la wax borom mbir mi lii xaada jumlatama li xtarta dunya wa uxra min ka yeddaw mooy nag ko kii fi toog tey ci mbégte lay dox ñëpp a ngi bëgg yëf yaa ngi dox sëriñ bi tamit nee na daa wax loo xam ne ci moom la ko jëmee waaye man du ma ko jëmale ci moom Sëriñ Tuubaa wees na foofu ak borom daa wax ci middaa diine Sëriñ Tuubaa wax ne nit balaa ngaa texeel kenn da ngay lijjanti sa bopp ba noppi doog a lijjante Sëriñ Tuubaa laata muy woo murid daa am lu mu leen añale ba noppi doog a woote daa wax ne falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara nit ñi dal seen gémmiñ ne ko dëgg la ma ngay daw de am nga dégg li wax fa falaahi bi fadlillahi parce que fii lawhihi jara bi xëyri mihain duuna makrin nag walaa xaw leeralal loolu yàlla day sunu borom daa am alluwa yi ay alluwa du benn du ñaar du ñett du ñeent kenn mënta xayma alluwa yi bind ñu ko ci téere ne alluwa yi temps waaye surtout daa mel li ci am importance mooy alluwaam ju mag ja préféré nga xam ne yàlla ne sama alluwa ji laa préféré fi leen bind texeeg Sëriñ Tuubaa bi waaye bi ñu ko bindee mbind bi daa taxaw li ci gën a yéeme mooy mbind bi daa koy jaraa nee na day daw di wër di wër falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara nee na ma ngay daw nee na bi xëy na mihaa in nag waaye nee na duñ ko raaf de doon lu ñuy duuna mag duñ ko raaf nee na kenn du ko raaf wala duuna mag ne nag nee na ay pexe yëggu fa xam nga léeg-léeg nit man ngaa fal ba ci ak nga folle ko man ngaa nekk wàllu ba ci ak ñu rëkki la waaye nee na foofa kenn yëggu fa ay pexe yëggu fa ba koy dindi duuna mag ne wala xaw fi te nee na régalu ma ci li ma wax mbind maa ngay daw rek 24 heures sur 24 mbind ma day daw du taxaw jaraa wax falaahi bi fadlillahi ñu ne ko nag mu ne fii lawhihi jara bi xëyri mihain duuna makrin wala xaw fi nga xam ne maanaam texeem gi waaw day mel ni écran bu ñuy dawal naan texeeg Sëñ Tuubaa gaa ngi nii daal di daw ci muy daw nii rek moo nga xam ne day daw noonu rek waaw day daw te écran sax boo ci dóoree dara mu taxaw bu courant bu coupé mu taxaw waaye léegi alluwa jëla day daw set gi day daw xam nga écran boo dóoree dara day bu courant coupé waaye fii lawhihi jara falaahi bi fadlillahi moo ci ne te buy wax engagement ci suñu borom xam nga Sëñ Tuubaa li nga xamal na li mu nekk lu wér la lenn gën a leeral ne li Sëñ Tuubaa ne mooy ku ko mësaan na tudd di tudd keneen nee na dama yàkkamti yow nga xiyam teew ba nga xam ne bokkuma ku yël bi wa misaali faata bokkuma ji de ñu waxul Sëñ Tuubaa bokkute kenn de moom moo taxaw ne bokkuma kenn maa fi man wa misaali faata illa yaqaadallahu maa lam yakuni waaye wala yakunu abadan li mumkin loolu daa garaaw mës ta nekk loolu sañ-sañ la te dootul nekkati nee na sama dëkk bii di Touba tamit fu waaye mën a jugee réew mu mën a jugee la wax nee na bu dugg si ci dëkk bi na mel na ku jugee ci lëndëm tàbbi ci leer wajal lu maskana xurujin min solo parce que li ñuuri wax yaa nu kulla man zam loolu la wax
ndox mi seen Muntaxa di wax day ñëw la dëggeem wa maskani salli minal fujjaari parce que wom loolu xalal ahli bi ma im jeeri ndox mi day ñëw buñ ci defee pexe day ñëw buñ ci defut pexe day ñëw Serigne Touba lu bëgg loolay am ndax boromu sañ-sañ la kenn du ko wax fii ngay jaar nga ne ndox mi daa nekk ci lan fi ne ni projet ci la ne waaw projet day liggéey Serigne Touba bëgguma di tàng sa waay Serigne Touba mooy béy di sa waay Serigne Touba fii te kaw lépp wa maskani salli minal fujjaari day digal béy di Serigne parce que da koy digal i sàkkatam ñu jàngaram nan mëne ko aw xaraxtu xarfa xustumu nan tout defu sàkkarafa lu wax foofu tout defu digg naa arafi sàkkarafa muy taxawee noonu ku koy jàngat rek laa bu may jàng damay ci sàkkatatu waaye aw xaraxtu xarfa xustumu nan léegi-léegi day ñëw mel na taxaw da koy taxaw na ko léegi tey laa bëgg léegi-léegi waxab léegi yow ma kamaa la xàq ni parce que du ma dem tey la ko la tey du dem ku tàmbali bi xaq li naq li pour xel mu mat ñi seen xel mat ñëpp nekk seen tubaab leen dimbali ba seen xel yi mat di lepp leen da koy laaj tey mbind mi daa am projet ginnaaw xalifa Sëñ Tuubaa tudd na ko bëy woowu dootu noppaloo ci fekk ndox mi ñëwul maa la ko wax yàgg naa ko moo wa maskani salli moom nga naan bi ma im jaari wam xalal ahli bi ma im jaari daa am projet ku tedd ki du koo digal te da koy def ndox mi day ñëw kum neex ak kum naqari ndax ki ko digal dañ koo may lu xam may ko lu xam am na loo xam ne dana leen ko misaal am na loo xam ne làmmiñ du ko laal lii xaada maa baana wa maa laysa yabin moo waral Sëriñ Tuubaa kenn du ko yab doo xam léppam kenn du moom damaa bëgg ñuy dugg ci loolu koo xam ne bu amee feet wu mu am nee na Rasulullah ak saaba yi dañuy participer dañuy ñëw yaquudu lil muxtaar wal aalu maa moom njaboot gi ñëpp a ñëw nee na moom loolu di ñëw moom dama def bàyyi fa Ababacar Omar Ousmane Aliou déedéet Ababacar day jug Ousmane day jug Aliou day jug saaba yi ak seen njaboot ñëw sihaab yi xiran yàqi ni tamaha neen da koy indil ay leer waa leen yooyu te nag màggal bu jot la waa léegi yow loolu jaaxalul yaquudu lil muxtaaru waaye wal aalu maa moo ko wax de sihaab yi xiran yàqi ni tamaha la wax li tax nit war a tey ci mbirum Serigne Touba mooy fa mu jëlee li mu yor ba ko kooku suñu borom di jox nee na daa dégage si ñëpp kenn nekku fa moo war a tey baax nee na daa dégage si ñëpp boo ko wax ci oo ka nàqam bi maddata lii maddada man laa yax faa xale yi say jutta lii di la axbaar li nga xam ne kenn du gis ci moom dara moo ma jox daa dégage si ñëpp bu doon ab sàlla daa tëj bunt bi formé jëflanteeg moom mu génn kenn xamul lan de yàlla moom wali xaada sirran xaaba xam kay bi mooy la wax déggoo mu naan waxanatul wujuh lil hayyil qayyum wax daxaa mën a amal sànni wala abdu man wax naa la ko léegi ci ngoon maam nga xam ne ëllëg ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëgg ak ñi nekkul ci dëgg ñëpp koy maasiti sëriñ bi nga ne bu boobaa ci laay ëpp yaakaar antal la si xaqaxtama arjuh danaa ko jàkk moom day taxaw ne duraf mu am jom yaa man ilayhi xanatul wujuh day atfee day jël ci alxuraan daal di ndax daal di dóor te bu dóoree mu war a ak këru béy Sëriñ Tuubaa bu ñu ko tudd nii nga yaakaar ne arab yi la bokkul ak arab yi da koy duy. mooy wala udaani ko soxara. te soxara yi da koy duy bi jaawatu rabbi bi lisaani la xërab. bilaa ni ayatin wa taabatu xurab yi la wax. te way bi du damm du ëpp da koy peese yemale ko moo daa mën a riime. wajjal kitaab wa habliya yawma kitaabati lisaa durum wa yaaquutan adaama villallah min iqbali sukri li wajhika karim yaa man ayadihi lan day lan tey kon nan tey ci moom te koy sant ñun murid yi ñépp a ko war a sant ndax l'islam la fi nekkal ak diine ndax nee na ñépp xam na ne may liggéeykatu Rasulullah léeg-léeg day yëkkati loxoom sàkkartuhu isxasani bi xidmatil maahi sani saa xidmatin fi xalal yi ñu may liggéey Rasulullah te feeñ na ne loo fakkala bi ci liggéey gi may liggéeyal seen doomam ci lan daggee jën di jullit yëpp waaw Sëñ Tuubaa ko am jom la loos gi ñu nekk nan def attention lii reem dem la man maa ko wax man la engagé man Sëñ Tuubaa ci laay wax dama ne lii rembat la ñun fayee koo gudu ku yor ay téere ba ñuy xutbaaka dinu misaal ka waar da ngay teey lii nga gis moo ne ñun lii tuur la la ko xitaab bi daahi yàlla wax bi maa yuhibbu maadiya bi mu jaayantee yàlla ba yàlla na ko lii laay jaay mu ne ko ñaata la mu ne ko temps
mu jënd ko bi may waa xaadal yi ak rajo nee na bi ñu ko jëndee ba nag dina ko waa Mbàkke ay waay jënd nga ko nag am na bi mu jaayante yàlla yaay da koo jaay mu jënd waaye ñu ne ko waa léegi bi nga jëndee jaay ma foo ko jëmoon moom da ngay taxaw yow mun a déedéet saa gan li daa bir kar léegi laa jëmoon moom de waaw moo war a ñu ne mbada gi laalagul ko junni yi ñey la toq yi Cheikh Abdoulaye neen toq yi lan barkeeloo ci la doomi Serigne Touba yi barkeeloo ba dem ubbeegul lenn mbada yi Serigne Touba lu nu war a mën a jariñoo toq yi lan yi laal rek ci la doomi Serigne Touba yi laal ci la Cheikh yi laal Serigne Touba yàlla rek ko doy te ba mu détenee nee naa ba mu détenee da koo jeexal li nga xamal ne yàlla rek ko doy lu tax mu wàllu Cheikh Issa Diène bis na ko Issa yàlla daa xëy may ma ñeenti téeméeri may ak juróom-ñett fukki may ak ñeenti may ñu adat ko muy tudd Cheikh Issa Diène Cheikh Issa Diène ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko rafaatal na waaw yàlla rek ko doy Sëñ Tuubaa ay may doyu ko jëmmi suñu borom ji da doon campagne pour mu doy ko te da ko ba mu ko nëqi ca leer ga da koo naan ba mu jeex ku uusuka taskini bi haasa abu saratu wala xutta faydan ax jëlal bëhra wal fulkaa la wax malaaka ya seere palga moo xam fa diiwaan waaye yi muta xam nga ñëpp falu lañ bëgg waaye daa jël ay nit fal leen ñuy dee yaa leen borom di fal ay xutbu nee na balaa la fa am ci pied aras ci baati ni ñàlla dañuy dee song ne ko waa Mbàkke suba daa am lu war a am dama war a def lii léegi ñëw te mooy jees yi borom ca wàllu yaag ca xaw si sax fa diiwaan ca xutbu ya ak ña daa wéetati borom ña xam yàlla ak ña xam yeneen ca baawam ba tey kenn jaaragul fa mu jaar borom te wax jii moo ko wax ba ko nun bu yóbboo ku di ngeen wax jii kooku moo juuyoo borom xanaa xamoo ne Serigne Touba ñi juwee ak yàlla ñëpp jubuwul ko waaw daa wax ne lam kan seni rabbi wala am saaka walam tuwa ji leen si yan saaka yow yàlla xam naa ne fàttiwuma de waaye yow xam nga ne fàttiwuma de yàlla ne ko man xam naa ko waaye li ci gën a garaaw dana ko man Serigne Touba du mu jubu tamit ku lay fàtte Serigne Touba nag ku kennal yàlla la maanaam bi ko yàlla mayee mënoon naa wax sax xam nga am nañu woon dem ba yàgg ñu fëgg sa dënn waaye Serigne Touba fëggul dënn bi mu demee ba bil ko lépp ci la gën a yeesal diine Rasulullah maam waa kër mu tagg leen tagg ñëpp ñam àndaloon tagg ñu baax ñi baax daal Serigne Touba ko def comme bu dee wajjahali sullayli wa nahaari xayra imaam bi da teeri ñu war ko koo nangul bu dee bara amee xudus mi kulli loolu mooy lan bayit bi nga jógee léegi jaawasu anas déedéet wajjahali la wax zullayli wa nahaari xayra imaam bi da teeri la wax loolu mooy lan waaw dane yiw yi nga xam ne mooy am guddi ak bëccëg subaa mu ngoon yàlla woomatal waaw waaw kon fu ñuy jëlee maanaam guddeeg bëccëg daal mboolem yiw yi ciy am mboolem yiw yëpp Sëñ Tuubaa ne ci kontam lañ koy def ah moo ko wax ni wajjahali zulleeli wa nahaari xayray imaam maham bilantihaari xayray hima waaw xayray hima waaw waaye dégg nga ni mbàttale xayray hima maa am bilantihaari nee na mboolem seen nag da koy kepp da koy bu dee wañ bu laxaat xayra min ak jaati parce que ak setti wak fiha anil afati juróom benn ko ñi lay wax nee na dafa nekk ci xéwal yëpp day ñëw ci dëkk bi mu misaal fi ne ñu ko ak la naan mu ne yàqoondule mën a faire buddaani xat bi di laa affaire bi na am daal nee na tagg bi tagg si daban rek fu lu baax nekk wala jàmm nekk fa neen day ñëw ci dëkk bi fu lu bon nekk da koy faral parce que nit jëmm mën naa am xëcc waaye doo am jëmm waaye Sëñ Tuubaa dafoon jàng bu lee jalab tawa dafa xam ni maxtartani wal xaq sa yaasal man ni mallaktani saraftani tamlika ahsana tasrifina ala muluka yaquudu lii kun fa yakunu min ka sublika bi am nin xadaral jo am ka ko weddi yàgg ñàkk sa oto ngi xeeñ waxam li yow ma bii kun fa yakun fi dafi la wax wal jal bi wa tayib li sukuun waaw waxam li yow ma bii kun te am bis boo xam da ko jox kun fa yakun li xamal ne li la xamal ne surtout ba yàlla ko ku fekkoon dina lu ko jox seen sàmm defal dégg loolu ñëpp xamul seeral ma son mu mooy ko seen baax afali yasarral masuna lahu xubban wala ilaha illa allahu loolu la wax ni seen tubaab fu ne taxawal na fa yàlla déggoo mu ne jumaa yi da daan samp ci maayamoo tubaab yi ñëw di koy yàq jumaa yi bant yi saaxali xëy law fii maa yoon ba ñu ne ko waa léegi loo ci amul ne maa saa akal bi wa ahlal janba léppay raaf bu mu des soorool bi nee na sama soorool baa ngi nii du daan soorool yi soorool yi waaw soorool yi waaw soorool yi soorool yëpp benn du ci daan benn du daan waaw ngelaw ak bomb ak lépp a ci yam bu réew bi doon taj ñuy jël asamaan si di ko jaxasee suuf si sax soorool mi day taxaw rek koo ko mën a taxawal diin
soorol yi du daanu ci Sëñ Tuubaa lañ ko gis wa ëhlal janna du raaf nag la wax waaw ku bëgg njariñal adduna ak alaxira da ngay topp Sëñ Tuubaa ku bëgg a mucc ci yii ak yii bëgg ñëw da ngay topp Sëñ parce que lu neex amul ci moom li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadarin dunya wa fii yawmin najaa la wax te Sëñ fii yawmin najaa te bu dee fii li ma jaaxal ci moom bu dee fii danaan fii ak yowmal xiyam daa fonk yowmal xiyam moom moo waral nan am jom ci sëriñ bi nan nekk ay murit nan ko bàyyi ma ne dara ku réeri mbir day laaj ka xam lu mu xam laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul daa bëgg ku yëg ne naar day fi indi xorom si waaw bu léegi lekkee olom na ko gërëmee coy sëriñ bi bu ko yemale dara ni muy waye day dundal ruu di defaru yaram waaw xamoon nga ne ku lu des fi yàlla wax si déggoo ko mun di paas ne bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu fa commencé ba si fa min kulli daa nan ma déglu ku am feebar yàlla feebar bi effacé wu léegi sifa am min kulli daa laa wax wa isnan asinan min makkan di jamii aada ya rabbi bil mustafa al muxtaari min mudari safihi ummatihi fi l badwi wal adli alayhi salli bi taslimin bila adadin fi l ali wa sahbi واعزمنا من الضرر حب أمة المصطفى عما يجور له زوى العبادة واحسن من الصبر واصرف لخيره مسكا فأبد وتكفي كل من يصفو من البسل والتصرف الداء عن مرضى الجميع دعي واصرف له موجبات الأمن والبسل واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمل وتكفيهم كل ما يفدي إلى الغرر وصل الدأبا بتسليم عليه بمن له التمى والتجد بالسف والدرر lu sifa am min kulli daara wax sama xes yi day saafara bépp feebar la ilaha illallah nee na tag gi ma tag yonente bi daa tax gars yi kurboo di jëm ci yàlla man ma teg gi sama benn tànk rek yéen tawaytu tariqa kam waxtante jaahihi wali qadal xaajaati bi raw di wal basti ndeysaan xale jamilu li bëri jëg mu jëmmal li wa ci ilaahi si baraayal mu jëmmal nee na yàlla ma daan yenoo yoon yi jëm ci moom yaaman bihi araytanil adilla wa alihi wa sahbil ajilla yaaman bihi araytanil adilla daa bëri yoon moo la yoon murid yoon wu ci waaye nekk ca rek te ànd ko noppi waaye bul wax leneen bokk ci loolu bokk yoon wi kenn ko moom muy Sëriñ Tuubaa moom lépp ñëw na ci moom da koy léeg-léeg ndeysaan koo xam ne nee na mboolem maqaama yu gaa yi baax yi amoon laata may dem ci géej gi laa ko làq jox na ma yëpp waaw xusnu uluba wa maqaamaat rijaal asmaani xidmati wa asmaani rijaal waaw am na lu ma àndatoon ci suba damaa gis mu naan fii am na lu baax naan wahaba lii rabbi hilman lam yakun min at-ta'lim wa ja'ani bikum moo waral ñi jàngi woon lay wax ñi jàngi woon moo waral si Muntaxa noonu koy déglu ndeysaan daa fees dënn baa ngi dañ ko ubbilee fi lii ñi jàngi woon lay wax ñi jàngi woon xam-xam nan ma déglu wahaba lii rabbi hilman lam yakun suñu borom da koo may xam-xam yoo xam ne amul mi ne taxal mi nee na ñi xam lu nee na xam-xam yooyu danañ xam lu ba dee àddina jeex te xam-xam boobu duñ ci laaj wa ja'ani bikum amut la wax moo ko wax rek moom nii moo ko wax man daal ma ni amarani rabbi bi an usarriha linnaasi bi anni malaasun wa iman wa mafsal yàllaa ma digal nit ñi jébbalu ci man fa man araada xayra fikrati daari ni fal yarsu bii waaw loolu de moom waaw mas kaa dégg ku xam ne sunu borom moo ne ko waxal mi def ñu jébbalu ci am déedéet saalika fadlullahi yutiihi llazii yasaa'uhu wax xaala bi xool bii lu si nee na dañ ñëw yàlla lay déclaré seen tubaab bi wax ak yonente moo ne ñëw nañ yàlla la wax ponkal mu mag mi seen tubaab ñaata yoon la nit ñëw ne ko wax ak moom mu ne xaaral ma laaj ko saa borom wax ak suñu borom xaala xadu utiita sunnaka yaa Moussa waxoon naa ak yàlla waaye kii tamit nee na wax naa ak yàlla moom inni waxaati wu jëm bi sehri ramadan sehri amaani wal mun a wal fayda keroog ramadan a xew rek mu ne wax naa ak moom waaye li muy wax ak moom bari na mu daal koo xam ne du toog seen tubaab ba nii moo ngi ñit borom
maa la ko wax. waaw Sëñ Tuubaa du toog du tëdd du nelaw ba nii Sëñ Tuubaa ngi ñiit boromam moo ngi seey ci boromam rek di man daxee ba nii maa ngi wax ba nii ñuy wax. xaw ma fu mu ne man xaw ma fu mu ne. waaye xam naa ne moom ngay dégg waaye xam naa ne ma nga ca boromam ma ngay xol ba àgg ci yàlla àgg ci ngën gi yónneen. parce que ñu sopp ko soppi lépp muy boromam de Sëriñ Tuubaa du doyal yàlla ku dul Sëriñ Tuubaa da ngay doyal yàlla inna Allaaha ma'anaa. waaw bëgg gi mu bëgg yàlla amul fa ñëw. ahbabtu rabbal alamin ahbabtu rabbal alamin maa amiin wal amiin wal xaada zikru wal amiin lii kal yi wajja sa di dégg nga waaw xam nga lu garaaw mooy xasida yi bu ma koy tudd nii neexit gi moo may jàpp parce que da ko daan suukar lem ko muy liggéeyu moo war bu ko daan bind mu naan wal teg si am ni anbiya wa rusula xeeral ñu di mu sukkaral la asala da koy suukar lem ko nee na sama xasida yi daal neex xam li talaawa maxal xalaawa xam li diraay la danga day xasida yi daan neex daa am pil bu dul yàlla jeeg yooyu sax daa am plaisir bu ci neex daa am neexit bu ci neex bu ci neex waccal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab waaw yàlla ci boppam daa bëgg téere yi waccal kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida wa salli yaa latiif wa tusallim ala nabii wa rasuli sallam wal tuf bi habdika qadim wasrafi li xayrihi maa saahu yansarifi wa hab lahu fan jamilan wa hab lahu muraaduhu bi xayri rahmi wasrif bi jaahil muntaqaa lil umma iqaasan takfir asaawal xumma laysa li ummati nabi siwaaka yaa waahidan ak sartali jadwaaka daa neex awaa riime bi ak maanaam garaas bi nag ñi nga xam ne du mbëkk sëriñ bi du mbëkk du mbartal daa riime mboolem ñi riime maase nañ xam ne Sëriñ Tuubaa dàq woy ci àdduna moo dàq riime ci àdduna parce que arabe yi mëseetu koo gis ci àdduna arabe yi moo jaaxal arabe yi ba lii bi moo ala loolu ko doyloo nan ne ko kat yi ñu jàpp ko te bañ ko yemalee dara ah lu ne wax na ko lu ne sëriñ bi lu ne wax na ko ku jommu ba nii dootoo jommee ñun Sëriñ Tuubaa jommal nañu bu yàgg maa la ko wax defal na nu lépp buñ ko yegg nan ko sant rek nan naan ko yaa fi ne rek ku mën a jógee fenn loo am xam-xam nan naan jërëjëf Borom Tuubaa waaw booy ñaan ñu ne barke amiin barke Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul léegi day jolli fépp daa man ne xef parce que tax bayyanu wala yi xam gis ñu nuuran yastahu wa min ka naf'an bi riddan laa yoqatahu léegi day jolli rek te du taxaw laa bu nee laa mooy du waaw laa yoqatahu la wax abada ak sarmada moom rek ko moom ak muhammada sëriñ bi dañ nga koy gisu koy utilisé te nii ak naan tey ak léegi-léegi xustu mu nan mooy léegi-léegi ak tey si mbir ka koy wax ak sunu te bu koy wax kat danga ko koy joxe léegi wa maa rumtahu min maaliki xaada bi indi maa rumtahu min maaliki xaada bi nga wax hal lam tanil ghayba hatta zirtu muntabi'an xam-xamu yooyu day diggu dóomu gars yi ci kaw la ñuy xam nii rek téere yi xam-xam dañ ciy tegtaloo di baax di ci digle lu bon di ci bàyyi di ci déglu di ci digle lu baax di ci bàyyi loo nit ñi lu bon waaye nag téere yi daa am leneen luy ndey téere yi mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa yi ndey téere yi yëpp yëpp dama doon bàyyi lam an xumaala ñu fii nee na mosuma judul sax mu amul njëriñ ndeysaan yéen nan ko ber waay yéen nee na yàllaa ma ber man biruma sama bopp de yàlla tamit moo ma jiital bu kenn wax ak man bu leen ma xarab leen kii antal muqaddim min hunaa wa xadan ala kasiirin min al axyaar yàlla du man de nii la def bi muy wax ñàkk dee gi daa wax nii loxo yi dane du man de lamtan hu nii muqaddamaatul mawti waqad rafa'tu nee na nag sama loxo ca kaw kon ginnaaw yàlla ma ko wee bil baqaa'i sawti dama koy diral ca kaw kon bukkumaan ñii dee waaw mawtul la si ne kaabu doon yi badal min mawti nafsi maa naxaani jëdal nee na ñi ko waroon ñi ko bëggoon a rey nee na yàlla daal jël deewam ñooña weccaxtaan ko ak deewam lañ jël weccaxtaan ko deewam ñu ko bañ mawtul la si ne kaabu doon yi badal bi nga weccaxtaanee loolu am problème deenam ba jeex beneen xaaj bee fi des mooy ñu ko bañ di yàq diggante 27 ak ñeenti téeméeri at maanaam 1927 ba ñeenti téeméeri at waaw nee na dafa ak jalbu lii jañ ak lii xëcc ci loxoom la ne maa la ko wax isaa talabtu min ilayhi jalaba wa in saraftu billahi salaba salab ak jalab daal na ñëpp xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ko am salab jalab
isa tarabtu bil ilahi jalaba waaye wa in saraftu bil ilahi salaba bu ñoddee mu ñëw léegi bu jañee mu dem léegi suñu waa jéem a tàmbal nee na bu leen dem de ñëw leen ci sama ginnaaw boo leen demee doo leen yegg de na sax ali walay sa min nii yan si wala wax wa inna ni bii himan wa mafsaun ñëw leen ci sama ginnaaw rek làqu ma wax ak moom kii maa mën a wax ak moom kii ma gis seen Tuubaa rek xam yàlla xam yàlla xam fa nga koy jaar ak xam li mu yelloo ak ab yonenteem xoolal li yonente bi ñu ngi koy tagg rek boo war a wax daana kaamil usnil abdahaju wa asnabul mufallaju waskalul mubtahi wala wajhu mahliquma wa huwa akmalul wara Seydina Muhammad lay wax de xam-xam waaw li ko waxal yonente bi ci ay xeeti baax baax nga lànk ne aw ñoño du nga waxal ay baax baax parce que la bu nu kenn de Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul amul morom nee na Isa mën na ko Mbàkke mu doon fu mu tudde nee na amul morom nee na nan wax amul morom Sëriñ Tuubaa kenn du ko am turam yi nag waaw daa bëri tur de xayrul xadiimi waaye am na tur yoo xam ne waa suufa ko am na tur yoo xam ne waa kaw a ko xam waaw da koo doon ci yenente bi da koo doon ci yenente yi ndax ñi am na ñuy wax yenente bi Ahmadou ñii di ko wax Muhammad ñii di ko wax Abdul Muhayminu ñii di wax Abdul Jabbar ñii di wax Abdul Xafaar noonu la ko ba buy dugg àjjana Abdul Karim lay tudd Abdul Karim waaw noonu la Sëñ Tuubaa nag bari ay tur sëriñ booy dégg mu naan yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xaddimu man sumaatuhu Muhammadu waaw كلام صلي على البالغ روح الحق مع السلام القائد للحق يقول عبد الله وهو خير جميع العالمين أهمل حامدنا محمودنا محمد وجه للأمانة دون خوف كل تفو أنت ترجع سنتو بارك لك يا رب خمون سنتو بارك بكم دا ياكمت دغ نيك ci kaw yi fen waaw léeg-léeg da ko daan yàkkamti lool dëgg nekk ci kaw yi fen te du tey yàlla téye dëndëm bi rek ndax daa bëgg ñu xam ne moom mun na nan am jëm ci suñu bopp bu nu kenn xaala bu nu kenn xiila nan ñu wax sëriñ bi nee na rek ñu gëm man moom Sëriñ Tuubaa nee na laa mën a gëm Sëriñ Tuubaa nee na ndax nag moom man xam buñ demaat feneen fu mën a dem bu ñëwee nii Sëriñ Muntaxaa def dajal réew yëpp ci xam-xam jël Sëriñ Tuubaa teg ko fee xam ne kenn mënu ko faa fekk suñu jàmbaar yàlla fi yàgg téwér sagal nanu kii te moo fi ëpp xam-xam réew mi ku ko fi ëpp xam-xam seen sàmbay moo ne bu ma gàggee kenn ma mën a gàggante muy al muntaqa li xayrin taxaa bil muntaqa kullu si saqa wayen hu bihi nawi sahidun wa sutuqa xam ne dëgg ak i fen xam ne ay naw xam xaqiqa xam sariha mooy Sëriñ Muhammadul Muntaqa ku ñëw mu def la ni boppam te fees dal boo waxee Sëriñ Tuubaa yaramam jëmmam ji sax dootu ko mën a téye ñëpp di jooy ci moom moo waral ma ne baar baa nga ca kaw te kenn dootu ko wàccee baar ba dem na waaw a illaahu kalimatullaahi hiyal ulyaa bu mu laal suuf turu yàlla bi waaye xanaa ñun ñoo bëgg yàlla rek xam nga ne ay jumaa murid yi ko ëppale ci àddina xamal nga loolu ay juma fu ñuy jaamoo yàlla murid yi ko ëppale ci àddina ci Sénégal julli ci Seydina Muhammad tamit murid yi ko ëpp lu muy def waaw tiin urufa ka jamii salawaat xalal nabi yaa mujiba daxawaat am na fu mu waxee sax ne am fu mu misaale ne daa gis mu laaj boromam xataa laa ab xaasara xataa laa ab xaasara daa damay karbat diwal ba daa fu waxee ne sax julli yi mën a julli ci rënt bi nee na dañ koo misaal comme ay magasin mu laaj boromam ne ko damaa bëgg nga yi mel ma ni ni julli ci Rasul day ci misaal mu julli lépp mu jeex mu ne damaa bëgg ñu wan ma fi ñuy sëlmale mu sëlmal lépp mu jeex. waaye déedéet waay. xamoo ne ñun ñooy nabi ñun ñoo gën a bëgg Seydina Muhammad ci kaw li ñuy julli ci ren ku koy julli 7 tonnes 500 te loolu li ko tubaab yi yóbbu tubaab yi kii yi. ñu doon bind ñu karmat ko ci seen xam-xam. lan lii mooy 7 tonnes 500. fi ne boo demee ci dalaa'ilul xayraat. waaw 200 ñaar téeméeri tur ak benn. moo fa nekk ci yonent bi. am na fu mu naan ko salli maa taslimi zanma nabi dalaa'ilul xayraat léegi nag boo ñëwee. boo ñëwee sanaat waaw léegi nag boo ñëwee ci muxaddimaatul xidma
787 turu yonent bi indi na kenn ko fa. nag gis naa fa mu naan yonente bi mis maas waaw loolu kenn ko muus ku mas a gis loolu nee na su mooy seen tubaab jeexal na Seydina Muhammad da ko waroon mbaaru mbëgg ko lépp la ko lekk muus naas waaw niir léegi mu naan xalaa sira ci kër niir moom lay wax waxal Basiir wan Nasiir waaw day dugg di génn nee sëriñ nee suñu mbir a daanu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yow de tey moom di nga ziare kaamilu sëñ Tuubaa bi moom. xamul lu doon ay bu ma ko may jël de laa ilaaha illallaah kaamilu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tey moom di nga ko ziar. laa ilaaha moo waral nay wax nit ñi li fi ne ñun jiigatum kenn Rasulullahi xam nañ fi ko sunu sëriñ teg demal na ñoo ëpp lu ñuy julli ci rente bi waaye salli salaatan tam la usama loolu ñu ma neex nee na nag wayu dixi laa ñu bis nee na ci xol xam nga léeg-léeg nga wax nit te du dugg ci xolam waaye nee na boo demee ci rente bi wayu dixi laa ñu bis fii xal bi na bi suuri kulli ak xal bi waaj bi na bi xol ba ma ngay neex julli yi muy julli ci moom day neexal yonente bi yonente bi xolam da ciy neex waaw li ñu ne salli salaatan tam la usama wal arda yaa man xaadal yi namaa maa salaam yartaqi lil xarsi wa yamla'u l-kursi yaasal farsi wa yudxilaani l-bisra nag waaye nag fii xal bi nabi daa dugg yëngu ci biir de fii xal bi nabi daa wax na leer waaye nag sururi kulli aqrabi waji nabi xalal nabi muntaqa Muhammad wa alihi wa sahbihi wal umad yaa rabbana salli salaatan faa'iqa kulla salaatin bi ra'iisin laa'iqa kulla salaatin. kulla salaatin ay salaatu fatiha ak salaatul ummi ak salaatul nun jéeg. lépp la dugal xam nga ma waaye julli gu dugg ci xolu yenn tamit nag seen julli googu te nga julli googu mooy ngeen ngi julli buy di xilaat yi bis rek fii xam yi na bi amul jaab ci benn protocole wayu di xilaat yi bis rek fii xam bi na bii la wax sururi kulli aqrabin wa ajrin ala nabiyyil muntaqa Muhammad wa alihi wa sahbihi wal umami waccal bi jeex yi la asimi qawli munawwaran yaa zal ula wattam waccal wa xidmatan bila huy yaa alima shahir wal xuy wala yahab kawnaka lii fii wa fii siwaahu day wëndeel wala yahab kawnaka lii fii wa fii siwaahu lay wax min jumlati maa min nii yëfi wa safiri xaqaydi wa xawli wa amali wa xulluqi yaa awli waajjahtani bil ajri wa saabi ila jinaanika wa bis sawaabi waccal bi jeex muntaqa hayaati wajal xayaati busaran ngir muntaqa fi alihi wa sahbihi sami toqa xasaa yi tamit day setal jëmm day yóbbu nit ca yàlla sëñ Tuubaa xam nga ne xasida yi da cee màndaxe loo xam ne dëxanti loo xam ne nit mën naa bañ a dem daara di jàngi xasaa yi léegi sellal jëmmam mel na ku dem daara di def di dindi di ñaan na yow waa la ko wax xasida dafa jalbu la day defar nit day dindi nit ci ak rëy di ko indi ci ak taal bi di wax kenn di dund ko tey julli ci Seydina Muhammad day tax sa dund tey waaw sallallahu ala muhammadin yëpp demal ci muxadamatul xidma yëpp dugal secret sax ko seen tubaab ko doy wax dama koo gis damaa gis ci àll yàlla ne bismillahi rahmani rahim alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqada sahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab ubbeekaay ci alam nasra la commencé ca lay seen tubaab day jël alam nasra du koo jël ba téye ko dugal ko ci biir Mexique daal di ko ci nga la def xam nga fan la ne war fax liman biha yusalli zikra wajjur lahul qaadira wasrah sadra alam nasra la ci biir maa ko liggéey ba mos ko war fax liman biha yusalli zikra na ko am ku koy def 313 war fax liman biha yusalli zikra wajjur lahul qaadira wasrah sadra alam nasra dugg na bu yàgg waaw da koy yóotu rek dugal ko fekkee bu alam nasra ubbeekaay sëñ Tuubaa day jël mbóot lay jël mbóot sërul lay jël waaw addi ko mu ne adduna bi sama bi daal malaka ni rahmaan ñu ne ko doon mu ne sërul dunya sërul bi laay waaw
waaw sirru la yor moom du yor te fii kulli shay'in zaahiran wa baatinan wal fax bihi yaa maaliki mawaatina la yor cay Sëñ Tuubaa kenn du moom xasaytam yi mu ngi min mu'jizaatil Muntaxaa daa doy wax waaw min mujj am na fu mu naan waccal xuruufi mu'jizaatin uqira wa xayra xayraatin si loolu la daykat duqira xayra xayraatin laa ilaaha illallaah wa xayra xayraatin la daykat duqira xayra xayraati. waaw la daykat duqira wa xayra xayraatin loolu moom sëñ bi ci la doog a wàcc ne wax li yow nag bii ku fekkul fi def yoo jalbate bi xayri aafatin wa xayri salabina fi abadin wali muhaadi yaxli wali safi maliki anfasi yaa kaafir ahdaay wala xifaasi déggal lu muy xëcce yaa xayra munsilin wa xayra raasixi yaa xaafisi yaa munsilin yaa raasixi ku nu teg ab certificat jàngal xës day sëñ Tuubaa yi koo dégg ñu ne la murid yi ba bokkaat da ngay xool ab seen ab sëriñ lim bind nga xool ko lu wax sunu borom ak wax ko Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi fi yàlla yóbbu. menn moom daal lañ déggagul mu ni sama xasida yi dañ koy jàng biir àjjana waaw wajahalha mimma tatahanaa bihaa huurul hiin min ahli shukri ilayka wa ilayhi alayhi salaatu wa salaam. waaw waaw mbind yi moom dafaa nekk te àdduna jeexagul te mbind ya day daw ña ngi koy jàng bind nañ ko ca pilier muy daw nee na day daw rek mbind yi daal nee na day daw taxawul na te boo léegi tey bu dëgg nekkee ci kaw yi fen nee na mbind ma du taxaw waaw falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jaar day daw rek waxtaan haamil ahli shukri dëgg la ci mawaay bu neen sama xel daal urul ayn wal wildan fil jannati lati walam taqoon waxtaan min ahli shukri ilayka alayhi salaatu wa salaam loolu de bismillahi yanmuluhaa yi bilaa manaahi wala intihaa waaw loolu de garaaw na moom seppi nan ñu tamit ci bokkaale ñu bokkaale wuñu waaw diine yi Sëriñ Tuubaa da koo fonk barra ani ilaahu min sirkin wa min ba noppi duñ ay nafiq kulli nifaaqin wa saraadati damin texe ji dañ koo tàmp na rek moo waral ñu koy wax ci ndeysaan jox na ñu ndékki jox ñu añ jox ñu reer noonu bu subaa da ngeen ndékki nan am yaqin xilmul yaqin loolu si taxaa naan nan am yaqin ci sëriñ bi yàlla na nu ko yàlla defal kii mooy sécurité Sëriñ Tuubaa sécurité boo ci nekkee kaaraange bi ngay am kaaraange sécurité lay doon parce que moom lañ sécurité waaw moom ci boppam lañ sécurité xam ni sirifil ahdaa turan bi nabi wa ahli badrin kiraamin nujum mun na àllee bi duquli saakina fii xisnika al asimi minhum amina nan nekk ci biir Sëriñ Tuubaa am sécurité am texe àddina ak alaaxira fii xisnika al asimi minhum amina amiin barke borom antal la si taxsin moom bi amiin kulli maa yuhibbuhu min al yàlla na aajo yëpp faju amiin taxaw naa fii la ma yàlla yem ndeysaan ki may digal moo ma fàtt xaw ma Moussa yàlla noonu nag Xaadimu Rasuul te tàggoog Moussa jërëjëf murid yëpp a kontaan